benn campagne de diabolisation et de manipulation boo xamante ni si dañ koo tàmbali ci médias yi comme ni ñu ko defee woon ci élection 2019 bàyyi ba 2 mois des ci élection yi ñu commencé seen waxe picc ji. Ousmane Sonko kañ lay tàggoo ak coow ak mbomb laaj la bopp ku xëy xool xët mu njëkk l'Observateur foo jaar laaj ko ginnaaw coowal justice li ko topp diggam ak Adji Sarr ginnaaw coowal justice li ko topp diggam ak Mame Mbaye Niang am na leneen coow lu wuneeti ci kaw mu Ousmane Sonko mu di xaalis bu ñu ne ay nit yu dëkk Qatar ñoo ko financé ngir su doonee président de la République cëre leen ci pétrole gaz bi ñuy séntu ci réew mi Canard enchaîné dib yéenekaay bu nekk ca France l'Observateur nee nañu moo fi njëkkoon a wax ne am na xaalis bu bari bu waa Qatar sotti Sénégal ngir bëgg a peeg murid yi ngir ñu woteel Ousmane Sonko fal ko président de la République. te dafa tudd daf ni président de la République Ousmane Sonko bind na ko lettre na ko président il faut nga protéger ma ak sama famille parce qu'on est menacé pour cette affaire-là. mais dañ ubbi commission d'enquête. Le Sénégal, par exemple, qui est un pays qui va devenir producteur d'hydrocarbures sous peu, qui va donc être exposé à des risques terroristes importants. Soit on fait à leur côté, soit on fait à leur place, c'est pas à l'ordre du jour, soit on leur permet de faire. Et si on leur permet de faire, il y a évidemment un niveau d'équipement qu'il faut atteindre. Ça pose des questions sur les prix, les modèles économiques que notre BITD, Base industrielle et technologique de défense, doit aussi proposer à l'Afrique. Je le dis ici sans embâche. Comme niñ ko defee woon lors des élections présidentielles 2019 bàyyi ba veille élection yi ñu jël seeni médias ak seeni journalistes ak seeni chroniqueurs fay leen ay millions ni leen yabal leen ci télé yi ni leen dem leen ngeen yàq der président Ousmane Sonko noonu nañ ko commencé waat nag moo tax kii di français boobu noonu ngeen gis mu taxaw c'est un ministre français bu taxaw naan Sénégal dafay exploiter pétrole ak gaz daa am ñoom français yi benn taxawaay boo xamante ni si war nañ koo am ndax dafa am menace terroriste fii ci Sénégal ndax fan yii yëpp yéen ngi dégg ñuy waxe affaire terrorisme man nag gis ngeen ñii ni mën nañ sax di ko def pour toppale élection yi ndax xam nañ ni élection yi buñ ci demee dañ koy perte moo tax ñuy manipuler que yu demee noonu bëgg ñoo tëgg élection yi en vrai dire man loolu laa gëm man gëwuma ni élection 2024 dina am ci réew mi ndax ñii nii pare wuñ pour tëgg élection yi xam nañ ni buñ ci demee dañ koy ñàkk discours Ousmane Sonko nag ça leur dérange ndax Ousmane Sonko discours bu muy porté moom mooy suñuy ressources naturelles ñu jël ko ñu moomal ko suñ bopp exploiter ko suñ bopp am na ci benn vidéo bu wax naan suñuy ressources 10% dañ ciy am ngay exploiter sa pétrole sa gaz sa zircon am ci 10% continuer nekk un mendiant boo xamante ni si sa doomu réew dañuy jël Méditerranée bi di dee ci yoon bi seen parents yi nekk fii di feebar duñ am luñ fajoo nit ñi xiif amuñ luñ lekk loolu lañ bëgg mu jóge fii on communique avec la population c'est le moment où jamais 2 mois moom moo des ci élection